Zambaay bu lekk reer bi ba ma boo lekkee reer ba ma bu may lekk ñoo ko génn gañoo dégg li benn Zambaay. histoire bi xewoon na ci benn dëkk bu soriwul dara ak ville bi doon na fa dund benn waajur bu doon wuyoo su turu Daawud. yàlla dogaloon mu am alal loolu am ñaari soxna waaye yàlla dogal benn soxna bi mu ngi am benn doom bu góor ak benn doom bu jigéen, keneen ki am ñaari doom yu jigéen ak kenn ku góor. moom waajur bi nag yàlla dogal mu daan wéet ak caatam bi daan waxtaan ak moom lu bëree bëri. dem nañ ba jëmmu jamono moom waajur bu góor boobu caat bi am fukki at ak juróom benn moom waajur bi daal di génn àdduna. ginnaaw bu ñu dencee borom kër gi ba daal di dellu kër ga. Mariama ak Awa ñoom ñaar ay doomu baay leen waaye Mariama moo ngi laaj Awa naan ko ana tey kër gi naka la ñuy dundee su dund bu daal ginnaaw sama papa ba mu génnee àdduna nan nga yaakaar ne nan lañu war a dundee ci biir kër gi te am jàmm. si noonee moom Mariama di xamal Awa ne ko li nga wax sax dëgg la nañ fexe ba complicité bu nekkoon ci biir kër gi ñi gën ko sàmm te bu ñu xajal benn yoon benn seytaane ci suñu diggante. sama papa warul génn àdduna ñiy xaajaloo wala sax ñiy indi ay merante ci biir kër gi. mu ne ko waaw li nga wax sax dëgg la nañuy xàccaloo di dóorandoo te buñ fexe ba déglu kenn ngir rek mu mën a dugg suñuy diggante. waaye yow sax ana sa yaay. mu ne ko sama yaay de ba ñu dem di denc sama papa si la wax ne dënnam bi dafa commencé métti ak boppam bi waaye dem na hôpital sànq rek déggante nañ. Zambaay bu lekk reer bi ba ma boo lekkee reer ba ma bu may lekk. médecin bi ba mu xoolee soxna si ba noppi ne ko daal sa feebar bi njur na ma lu yàgg si yow loolu waaye yow sax feebar bi kañ la commencé daaneel. su noonee soxna si ne ko man de feebar bi ginnaaw bu mu amee 18 ans ba léegi moom mu commencé di daaneel. bu fekkente ni sama dënn bi li ma ko teg mooy benn jour dama doon yéeg seen escalier kër ma daanu sama dënn bi dal si escalier yi boobu ba léegi daal feebaru dënn dina ma faral di daaneel. waaye bu fekkee sama bopp bi damay faral di tiit su ma tiitee rek sama bopp bi dina métti lool te xam nga ni jamono bii faaw mu tiit ndax sama borom kër dafa génn àdduna tey si suba teel. médecin bi ne ko inna lillahi wa inna ilayhi rajiun yal na yàlla yaram ko xaaree ko aljana yu gën a kawe. ay ndeysaan li métti na de. mu ne ko waaw yow nag faaw nga toog noppalu ba si kanam ñu war a xool ba xam fan lañu mujjee ak yow ndax jamono bii daal seen mbir doy na waar. duudu ba sonn si avion bi rek waaye nga xam ne daal paa bi moom noppalu na comme ni ma la ko waxee si téléphone bi avant nga yéeg si waaye na nga xam ne daal yàlla moo ñu ko joxoon te yàlla rek moo ko jëlaat nañ ko muñ rafet te bu ñu yéegee kër ga nañ xam ne ñun ñooy góor ñun rek ñoo mën a jaar si yoon boo xam ne ñoo mën a defal jigéen ji fa nekk. soo noonee duudu naan ko li nga wax rek dëgg la ndax alxuraan sax mu ngi ñuy jàngal naan kullu nafsin daa'iqatul mawt bakkan bu ñam dund rek ëllëg dina ñam dee waaye yow rek yaa si xalaat ndax paa bi ku nekk xam na ni lu mu daan wéetoo ak yow di waxtaan ak yow daan na bëri lool yow rek laa si gën a xalaat waaye daal yàlla baax na ñi gaaw yëgg kër ga comme mu ngi guddi. Zambaay bu lekk reer bi ba ma boo lekkee reer ba ma bu may lekk ñoo ko génn gañoo dégg li benn. Mariama dem si Fatima si société bi muy liggéeyee di ko xamal ne ko paa bi génn àdduna woo naa la si suba ba léegi mënuma laa jot waaye xamal ni daal paa bi mujj naa noppalu ko yàlla borom bi subhaanahu wa taala jëlaat na ko te moo ñu ko joxoon. si noonee moom Fatima gëmul Mariama li nga koy wax benn yoon naan ko Mariama wax ma wax joo xam ne mën naa ko dégg ndax yow mii daal da nga bëgg affaire yu caaxaan gis nga dee kenn waru ko caaxaanee wax ma li nga xam ne moom moo xew waay. Mariama naan ko xam nga bu baax a baax sama papa fi ma toll xam nga bu baax a baax ni ma ko fonkee ak ni ma yoree si diine jàngal ma ak fenn nu ko lislaam bañee yow yaakaar nga ne dinaa ñëw ba jàkkaarloo yow fekk la ngay liggéey mooy dagg sa activité yëpp naan la paa bi dafa génn àdduna fekk génnul àdduna yoo xam nga ne bu baax a baax loolu parewu ma sama àdduna benn yoon di ko def fen baaxul te man yarewuñ ma si fen. si noonu Fatima naan ko baal ma yow sama mag nga te yow wax nga dëgg sax
ndax gisuma la benn yoon ngay wax ay waxu caaxaan wala nga nekk si ay mbir yoo xam ne ay fen la yu ni mel kon maa ngi lay jégalu bu baax a baax baal ma rek te yàlla tax. mu ne ko non amul benn problème suñuy diggante ma ak yow amul benn àq xanaa kay xibaar bu mu lay indil rek moo métti te tiis waaye nañu xam ne daal inna lillahi wa inna ilayhi rajiun si yàlla lañ jógee te si yàlla rek la ñuy dellu. mu ne ko waaw li nga wax sa dëgg la man sax li ma réccu mooy liñ ma duggalul alquran wala arab ngir ma jàng sama diine France rek laa jàng yow saa ñu waxtaanee ak yow rek sooy wax da ngay dagg aaya wala nga wax xadis loolu rek moo ma neex si yow waaye yàlla rek mooy dogal xaaral sax ma tàggu suñ directeur su ma bàyyee rek ma ñëw ñu dem kër ga incha allahu rabbi. Ibrahima moom mu ngi wax Duudu naan ko jamono bii de njaaxle ak tiise la ñu am si biir kër gi ndax ba yàlla dogalee suñu papa génn na àdduna ku nekk xam ne ni suñu ñaari yaay yi daanaka mu suñu am benn problème waaye ñaareel bu fekkente ni góor génn na àdduna rek ñun ñëpp dañuy commencé di xool naka la ñuy fexee ba def li nga xam ne moo di miraas waaye man sama soñoon ñu bañ a miraas dëkk si kër gi ndax bu ñu miraasee man ku nekk xam ne ni sama yaay man rek laa am ak awa si noonu Duudu naan ko li nga wax sax dëgg la ndax loolee bëri na lu muy am si kër yi bu fekkente ni yàlla dogal na borom kër gi génn àdduna rek dañuy profité naan miraas te ku nekk xam na ni waa kër gi yëpp buñ juboo ne dañuy dëkk ci kër gi te duñ def miraas loolu lislaam bañul ko benn yoon te sax wax nga dëgg ndax man sama yaay sax dafa commencé wéradi te ñun ñëpp buñ booloo rek dinañ mën a dimbale wante ndax gis naa ni sama yaay jamono yi dafa feebar mu ngi nii sax hôpital si suba teel gi rek maa ngi ko doon woo waaye jotuma ko médecin bi moom wuyu waaye li ma mën a xamal daal mooy Fatima ak Mariama dinaa waxtaan ak ñoom ngir rek ñun ñëpp ñu xool naka la ñuy dundee si dund gu mucc ayib bu dee loolu moom na sa xel daal ndax ñun ñëpp buñ mën ko woowee rek dinañ am doole bu baax a baax te seytaane du mën a xaj suñuy diggante. Mariama di wax Fatima naan ko man de sama xel si lu mu gën a dem mooy suñuy def miraas ban usaas moo ñu war a defal miraas Fatima naan ko est-ce que dinañ miraas ndax kër gi de man suma sañoon duñ def miraas ndax ñun ñëpp ñi dëkk di yëkkandeedoo di dóorandoo dinañ jàppale bu baax a baax ndax xam nga ni suñu yaay actuellement nii dafa feebar malgré que ni sax Duudu ñëw na waaye bu fekkente ni bokk nañ daal di yëkkandeedoo di dóorandoo kenn duñu xamal dara te dinañ dund si dund ko daal ku nekk xam na ni paa bi ba mu fiy nekk ñun waa kër gi yëpp kenn xàmmewul woon sax kan moo bokk yaay ak kan nga bokkulul yaay ndax duñ doon yëkkandeedoo di dóorandoo ak complicité bu amoon ci kër gi su ma sañoon daal loolu ñu jàpp si bu baax a baax waxi miraas moom su yeboo nañ ko teg ci suuf. si noonu Mariama wax Fatima ne ko man daal waxuma ko sax pour rek ñu def miraas pour tas mbokk yi déedéet dafa fekk ni lislaam da ko digle waaye teewul ne waa kër gi bu ñu waxtaanee ba jiboo si ay kàddu ne nit ñëpp dañuy dëkk te duñ ko miraas loolu lislaam terewul ko kon bu ñu yeggee rek nañ si waxtaan ak suñu mag ndax comme ñun ay jigéen leen amuñ droit di dogal nañ jiital góor ñi rek luñ def rek ñu xam ne loolu la ak suñu yaay yi nañ dawal gaaw yëgg kër ga comme mu ngi guddi. Zambaay bu lekk leer bi ba ma boole kéeréer ba ma bu may ñeere ñoo bokk génn gañoo dégg di benn doomu baay nañ bokk leer. si noonu médecin bi si la wax mère bi daal ne ko yow faaw rek ñu opéré la ginnaaw bu ñu xoolee sa feebar commencé na attaqué sa xol bi te faaw ñu opéré la comme xas nañ ba dugg bolok waaye bëgg nañ balaa ñu lay opéré sax sa doom mën na ñëw bu fekkente ni sa bopp bi mën nga jël ay calmants waaye dënn bi moom comme feebar bi commencé na attaqué sa xol bi opération rek lañ gis ne mooy solution waaye balaa ñu lay opéré daal fexeel nga jokkoo ak sa doom ba mu ñëw. si noonu mère bi daal tontu médecin bi ne ko daal liy wax sax dëgg la waaye man damaa yaakaar ne bu fekkee sama doom ñëw na est-ce que du jéem a bañ opération bi waaye man su ma sañoon daal ngeen jublu si li nga xamante ni rek dina tax ma mën a wér. wér rek laa bëgg jamono jii boo xamul lu may yëg sama biir yaram yàlla borom bi subhaanahu wa taala kese ak man ñoo ko xam dimbale ba rek te yàlla tax bu fekkee opération daal mooy am rek jarul sax nga xëy xaar. si noonu médecin bi naan ko li nga wax sax dëgg la waaye daal man su ma sañoon ñu jokkoo sa doom ba mu ñëw ba pare ndax am na loo xamante ni moom mën na si am xalaat donte ni sax yaayam yaay way juróom waaye yow mii sax yaa ko yilif man daal lii rek laa gis. si noonu Duudu di wax Ibrahima naan ko man de. actuellement nii sax sama xel dafa dem sama yaay est-ce que dooma aal ma woo ko bu fekkente ni yor nga crédit ndax comme man amaguma fii ci Sénégal jàppale ma rek bu fekkee yor nga crédit. Ibrahima naan ko man de wax dëgg yàlla yore woon naa crédit waaye jamono bii daal dafa fekk ne
ñi ma doon woo di leen yëgal dëj bi moo waral sama crédit jeex te dugalaatuma crédit xanaa nga laaj Fatima bu yegsee. si noonee Mariama sax muy waxtaan ak Fatima ne ko léegi di ñu yëgg kër ga waaye man daal sama xel bi yëpp mu ngi sama yaay actuellement nii ndax sànq ba ma ko woowee médecin bi sax moom wuyu ba léegi mënuma koo jot est-ce que doomu al sax ma woo ko ndax xam ba xam mu ngi si jàmm wala déet. si noonee Fatima di wax Mariama naan ko li nga wax ne dëgg la waaye médecin yi dafa fekk ne léeg-léeg bu ñuy liggéey duñ bëgg ngay jokkoo ak malade bi bu fekkee dañoo nekk si moom loolu moo tax rek xëy na nga woo ko jotoo ko waaye comme léegi ñu yegg kër ga nañuy bàyyi rek suñu yeggee après ñi daal di koy woo ndax incha allahu rabbi yaakaar naa ne suñ ko woowee dina ko mën a jot ndax jamono bii comme suba ba léegi ñu ngi si moom mën na am sax dina gën a am tan te loolu rek la ñuy ñaan yàlla. Duuru moom mu ngi wax Ibrahima naan ko li nga wax de dëgg la xëy na sa crédit jeex na waaye man de su ma sañoon dinaa ko mën a woo comme jamono bii sama xel dalul benn yoon suba ba léegi sa yaay nekk hôpital mënoo fexe ba jot ko benn yoon loolu daal dalul sama xel benn yoon est-ce que sax nekkul li may xalaat. si noonee Ibrahima di wax Duudu naan ko bul wax loolu benn yoon bul am benn saalit suñu yaay yi dafa feebar rek waaye yaakaar nañu dina am tan bu baax a baax nañ ñaan yàlla rek yàlla may ko tan bu baax a baax ba mu njëbi siwaat si kër gi waaye bul xalaat benn xalaat bu ñaaw.